salaatu ala nabi bu way man cent 87 ci suuf Yaasin def nañ ko ci beneen bi jur yooyu bu ci nekk def nañ 41 ci isa waqaati boo ko boole mu nekk 63 ma ne dafa mel ni loolu mosuñu ko def ci tur yi masa dene yëpp même jamonoy bi ñu defoon def tabaraka te man li ma def laa tudd waaye Baye Abdoul Aziz la mu def tabarakallahu ak keneen ak keneen sëñ as ak ñi nga xam ni ñu ngi ci suuf di def loo xam ni duñu ko wax waaye ñii tur bi ñu def ko ngir tur bi te it semaine bu jot dinañ def kaamil alquran ci teel bi daal di ko yéene maam yi ñaam lañ koy defee ci groupe daaru duwaalu ñeeween noonu lañ koy defee ci groupe juróom-ñaari picc fa tabaraka groupe bu ci nekk di ñaan mag ñi te gëm fi ñu jiitu ñoom Adama ba ki mujjee àdduna wàññi ko tuuti wàññi sëriñ bi nee na ñu woo nee na lu am solo la ci ñoom ndax ñoom day fa ñu nekk ñëw rek la kii bi nii ci xool ba am ñaan gi ñu di ñaanal da leen di fekk foofu mu nekk ngeneel ci ñoom nee na ñoom it ñu ñaanal ndax seen bi yàlla di ko delloo mu ne nañ gën a fonk ñaan yi ñàkkar wala leen di ñaanal jëleen ko jotale mu ne loolu am solo la nee na mi ngi sar kilifa yi fi teew yëpp nee na ñëw gii mu ñëw ci daaw ñen mu jàpp ci maam as ñen di bu leneen di xaritam nee na yëgaloon ko bis bi mu ne ko insha allahu dana bàyyi ko ñu ñëw fii naa bisu diine day ku la ko ak fu manti nekk bu la yàlla defalee jot ak taw fee waaye ak seew naa bisu yokkate la bisu nganeel la mooy loolu rek am solo ci àdduna sëriñ bi nee na àdduna ni mbir yi bari bari mu ne lenn rek moo ci am solo mooy lépp la la gërëm nee na loolu rek jariñ jaam àdduna ak alaxira ndax ndaje mii nuy ñaanal yàlla lim leen di laaj mu ne ndax am ngeen gërëmal yàlla ngeen ñëw ci kaw suuf daan def lu baax di jaamu yàlla di topp sunna Yonent bi alayhi salaatu wa salaam di dimbali sa mbokkum jullit ndax loolu mu nga weesu ngërëmal yàlla de ndax kon nag leen ci góorgóorlu bu baax imam neen loolu rek moral ndajem saaru ñun nii ñun ñëpp daal ay bokk lan ñun ñi daje fii ne kenn ku nekk sa ñaan yàlla defal jàmmi àdduna jàmmi laaka ni ma koy faral di waxe defal nu yokkute ci dëkk nu doge di daaru ñen ñàkk fay teew yàgg ñaan ndax ñoom ñu ndey biir dafa mel ni ko defar am ñu bi ci ñoom la ñu bàyyi ko de ñu bàyyi fi dem te du des na loolu mooy suñu desee diggante ak ñoom kon nag kon nga leen di fekki yàlla na yee
alxuraan rek julli yëpp loolu lépp nañ leen ci yéene waat leen dugalaale loolu dana bokk ci li leen di dimbali nee rek yàlla yàlla defal la teew feer te yéene ñu baax ji nga am ay waay koy teew bu déwéne yàlla nga teew yàlla mën na ko naan ñoom ñëpp na am lu ñaan amiin son yaa ngi imam Modou Gueye ndax comme ni ko waxoon ci Ismaïla Gueye sëriñ man nee na waxtu bi xoj nañu lañu julli suñu jullee ba pare su ko def sëriñ bi